émission sunu kaay fii ci sunu Label TV ci xolu Sénégal ci xolu sénégalais yëpp ñuy jaajëfal ñi nga xamante ne ñooy ànd ak ñun lundi ba vendredi 10h ba 11h chaîne sunu Label TV pour suivre li nga xamante ne moom mooy le rendez-vous incontournable de la journée muy sunu kaay ñuy waxtaanee thème de la semaine muy dem beek dikk bi jafe-jafe bi nit yi di ci am tey ñu indi ko ci li nga xamante ne moom mooy wàllu diine parce que gars yi nee nañ mënuñu koo ndar képp te waxuñu ci parce que jàpp nañ ci àq nga ci te ku ne àq rek foog naa ci diine gi lañ mën a am ay leeral yu wóor ñu ciy dalal ki nga xamante ne moom mooy oustaz Alioune Sarr ba Yoff ñu nuyu waa Yoff yëpp Alioune oustaz Alioune Elimane Sarr autant pour moi ñu ngi lay ziar. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah soxna Fatou ñu ngi lay delloo ziar bu baax a baax di am mbégte ci ñëw bi ñëw ci émission bi di ñaan yàlla barkeel liggéey bi émission bi yàlla gën ko dooleel mu gën a jëm ci kanam daal di am mbégte bu baax di wax ne maa ngi ànd ak suñu sama rakk maam Abbi di ko ñaanal moom it yàlla ubbi xéewalam di ziare waa kër gi yëpp di ziare waa télé bi yëpp di ziare di jéelu ak ñi fi ne ñëpp di ñaan yàlla defal ñu xéewal ñu tàmbali si bismillaahi rahim eggal ci alhamdulilahi rabbil alamin jërëjëf oustaz Elimane Sarr amin aussi si ñaan yi di jéelu merci beaucoup Fatou di ko tàmbalee moom lu mu wax bismillahi rahmaani rahim di nuyu suñu téléspectateurs yi. mënoo bàyyi ku fi indi façon nuyoom rek nga sàcc ko di jëlu nuyool sa nuyoo. waaw mais loolu. kañ nga fi doon tàmbaleeg bismillahi rahmaani rahim yow it kaa nga quoi vraiment ah déedéet moom ci alhamdulilah la daanale kon jëlee ko ci alhamdulilah. c'est normal Fatou di nuyu suñu téléspectateurs yi di leen jaajëfal bu baax a baax di kontaan ci yéen seen émission bi ngeen faral di suivre suñu kaay seen kaay chaque jour du lundi au vendredi di nuyu suñu àndandoo fale ci diaspora yi sama xarit sama ànd jàmm yi les immigrés di leen ziare bu baax a baax di kontaan ci yéen xam naa moom dafa fàtte di leen ziare waa mais man duma ko mos a fàtte parce que da ngeen bokk ci man ma bokk ci yéen donc c'est nous dans nous di leen remercier encore une fois. xam naa bu ñu xuusee ci émission bi dinaa laajte oustaz Elimane Sarr lan la yàlla wax ci sos parce que instant yi nii yaa ngi sos kaa yi tamit lii lu mu doon yow nuyool sa diaspora rek mais bu ma jaxaseeg ñoom ci li ma yaakaar ku la ne dama leen fàtte dama la bàyyee ku nekk yow urey ku ne dama la bàyyee sa pàcc yow diaspora bi moom contentement mais tey daa tardé moom ci tardé la dëkk voilà xam nga naan du yegg si à l'heure ñu leen di fàttali donc thème de la semaine bi muy jafe-jafe dem beeg dikk bi ci askan bi tey ñu nar a dugg ci li nga xamante ne mooy ci wàllu diine donc oustaz tey suñu diine lan la wax ci métier déjà transporteur nga nekk koo xamante ne da nga yóbbu nit ñi yor car wala taxi wala lu mu mënti doon nit yi wala ay matériel lan la ci diine wax. waaw jërëjëf soxna Fatou. waaw diine moom dafa fonk métier. te transport buñ ko waxee liggéey la. moo xam taxi la moo xam car la lu mën a nekk ku ci ne di ci yëngatu kooku métier am la day liggéey. te l'islam dafa bëgg nit ko am métier. mais métier nag dafa am ay charte am ay yoon. du nu mu la neexee rek nga koy liggéey. dëgg la bu la jëlee pour ngay liggéey ki la jël dafa am ay conditions yu mu wax ak yow. ne la liggéey bi nii laa ko bëggee. lii laa lay fay ngeen d'accord si. bu ko defee yow l'islam li mu si wax mooy nga respecté liggéey bi. respecté heure bi bu ne la 8 heures ngay xëy. 8 heures na la fa fekk. bu ne la 10 heures ngay wàcc 10 heures wàccal. dëgg la waaw l'islam dafa bëgg doomu aadama buy am métier di liggéey. waaye bëgg it kuy liggéey mu respecté la muy liggéey. waaw mu respecté conditions yi nga xam ne dox na si digganteem moom ak ki koy liggéeyal ak ki muy liggéeyal. waaye moom it ak client bi tamit. yow mi yor sa oto di dawal. yaa xam taxi la yaa xam lu mën a nekk. boo waxaaleeg nit ba d'accord. temps ngay fay place sangam laa lay yóbbu. kooku àq ji daf si bokk nga yóbbu ko ba fa mu jëm. te xuloo du am. te xuloo du am waaw. dafa problème am li tax problème am mooy maa ngi jëm Liberté 6. nga ñëw ba Liberté 6. ne dafa am embouteillage kon du ma dem fii laa yem. te client bi fay na la pare. ak yeneen li ñu tuddee yàkkale des fois chauffeur Njaga Njaay yi dañ koy def yàkkale maanaam ñu ne la Wakaam lañ jëm nga yéeg si oto bi mu dem ba Ngor chauffeur bi ne fii lay yem te yow bi nga yéeg dañ ne la Wakaam lay yem léegi mu ne la fii lay yem da ngeen di wàcc jëlaat beneen oto loolu tamit problème la problème boobu chauffeur bi moo ko gàddu ak impératif bi ndax ñoo gàddu àq bi waaw ndax sàmm ñu leen wax ak yow yàkkale bi mooy yàkkale waaw loolu àq la yàkkale àqal
nañ ci bàyyi xel ak la de yekkale moo ko wax de ak taxi bi loolu moom problème lay doon des fois nga gis nga jël taxi dem ba si digg bi circulation am mu ne la du ma jàdd fii du ma jàdd fee parce que dafa kii wala nga jël ko yegg góoleen mu ne non fii nga ma waxoon fee laa waxoon li fii laay yem genre loolu yëpp àq la ñoom ñu ngi ñuy suivre ñu ngi ñuy déglu bu baax depuis début de semaine bi parce que yittal na leen tamit ndax am na ci ñoo xamante ne bëgg nañ li ñuy liggéey maanaam barke donc ñu bàyyi xel bu baax ne àq dafa sew comme ni ñu koy waxee donc surtout si transport yi nga xamante ne des fois sénégalais yi dañ ci bàyyi xel bu baax a baax genre DJ Louye waaye balaa ñu siy gën a xuus aussi bëgg nañ xam ci temps wu maanaam yonante bi sallallahu alayhi wa sallam est-ce que métier bi amoon na ak naka lañ ko doon doxalee ak ndax est-ce am nga ci ay exemple yoo xamante ne tey ji boo ko baaxee transporteurs yi ñu bàyyi ci xel waaw jërëjëf jamono yonente bi sallallahu alayhi wa sallam transport amoon na mais amul woon comme ni mu amee léegi maanaam ay oto amul woon avion amul woon mais waruwaay moo amoon maanaam ay gëléem ay fas ay mbaam yooyu leen daa war daana am liñ tuddee tëgg maanaam boo jëlee boo demee sootu Qurayshin yàlla nga koy nette li ilaa fi Qurayshin ilaa fihim rexlata chitaa'i wa sayf waa Qurayshin dañ daa def liñ tuddee nooraan ak newetaan nooraan mooy bu noor bi jotee ñu campagne dem newetaan bu nawet bi jotee ñu campagne léegi voyage yi ñuy def muy diggante tàngaay ak seddaay diggante noor ak nawet loolu moo tudd rexlata chitaa'i wa sayf léegi transport amoon na mais transport boobu ay gëléem la woon seen daa yeb seen bagage yi pour mën a dem dëkk ak dëkk di jënd ak jaay di liggéey quoi ci commerce bi ci commerce bi amoon na ci wàllu transport dem ak dikk léegi kii am gëléemam moom ngay waxal mu yabal la say bagage ngeen waxale ba jubbo maa ngi jëm place sàngam ñaata la lay fay temps laa lay fay ngeen ànd bu ngeen demee ba egsi mu wàccee say bagage nga fay ko mu fay la mu dem nga dem ma dem noonu la amoon daal transport bu njëkk bi d'accord léegi nag naka lañ doon maanaam sàmmee li nga xamante ne mooy waruwaay yi nga wax comme par exemple géléem yeeg fas yeeg mbaam yi waaw parce que ñun moom gis nañ léegi loolu yëpp ci transport bi la ñoom dañuy toroxal seen mala yi waaw si du leen jox seen àq daal waaw parce que kii yor mala di si transport moo xam fas la wala leneen lu mel noonu dafa am àq ak digganteem ak mala bi mooy daf ko war a jox mu lekk ba suur daf ko war a jox mu naan ba màndi daf ko war a wutal fu muy fanaan bu tawee mu bañ a am problème ak yooyu parce que yow sa wërsëg mu ngi jaare si lii kon loolu da nga ko war a fonk di ko toppatoo bu feebaree nga faj ko dafa mala day gaañu affaire yooyu da nga ko war a faj mu wér ba pare bu ko yenn lu mu antalu dafa nga gis ku jël fas boo xam ne amul doole mu yen ko 4 tonnes ciment fas bi bu defee ci tali bi muy tarxiis waaw surtout que tali yi day ratax muy wenga maanaam fas du équilibre day daw di wenga wala jekk saay daanu si digg tali bi indi fi embouteillage li ko waral mooy charge bi nga ko teg mu ëpp benn tonne la war a yenu nga teg 3 tonnes mënul dem waaw mënul dem loolu àq la boo xam ne yow ameel nga ko mala bi nga yor kon yooyu ay àq la ñu bàyyi si xel bu baax a baax ci ñi ciy liggéey si wàllu transport bi noonu la yaatoo ci wàllu oto ci leneen ak leneen ak leneen noonu nga koy yaatalee daal lépp lu waaye du liggéey lu jëm si transport rek am na àq bu si am si diggante ki koy liggéey ak ña muy liggéeyal di jëlu waaw mais affaire transport yi yi ngay wax nii boobu ak yi nii presque mun naa ne Sénégal moom chaque jour ñu am ak chaque jour ko jëfee yow yàlla bay wax ko am ak ko amul non parce que boo jëlee transport yi nii tata yi aftu yi boo jëlee chaque jour da ngay gis loo xamante ni lu la neexul da ngay gis ni nit di def la doo xamante ni du la neex du la neex loolu ak la chaque jour ay coow jàppal bàyyi xuloo bàyyi jàppal bàyyi loolu chaque jour comme vécu ça waaw léegi ban exemple nga am tey boo xam te ne mën nga ko teg ci table bi yow nga yaakaar ni kooku def na la ko te maanaam àq la sa diggante ak moom non man moom bu ma duggee si tata moom du ma duggee si tata souvent sax bu feesee du ma dugg alors que lu ma yàkkamtee bu feesee du ay car rapide du ay tata du ay aftu man bu feesee moom damay xaar beneen maanaam su ma gis même bu feesee mais am na place ci biir yoo xamante mun naa fa taxaw mun na kii taxaw sama kanam am na fa espace yooyu noonu mun naa dugg mais am na oto yoo xamante day fees del bu ñuy lànk bu ci biir ay buuxante loolu moom lu ma yàkkamte du ma ko jël parce que
li nga fay fekk du la neex mais boo paree doo mën a réagir boo réagir ñu ne da ngaa réew et cetera loolu yëpp ci mën naa ne ci passager yi la bokk. ci passager yi la comme li ma waxoon dem ba fii rek. oto bu feesee loo yàkkamti bu feesee. bul ci dugg parce que boo fa duggee di nga am loo xam ne du la neex te doo ci mën dara. parce que Sénégal fii boo waxee nit dara rek day foog ni yow yaa ko tane wala yow yaa ko gën. donc day jaar fu bon. mu wax ci yow te mënoo ci dara après xulloo lee mujjee. jàppal bàyyi ndok loolu yëpp. tu vois man moom pour dire que passagers yi ñoo war a xoolaat si seen bopp. parce que am na problème yoo xamante diggante chauffeur yi ak passagers yi. diggante receveur yi ak passagers yi. loolu mënoon naa ñàkk. mënoon naa ñàkk si naka. waaw jërëjëf comme ni nga ko waxee. problème tata yi. problème bu naqaree réglé la. waaw parce que maanaam day surchargé. day jël nombre boo xam ne antalu ko. moo waral des fois ngi tata buy daw sax di weng. non ñoom ñëppay weng. charge bi mu jël moo ëpp waaw. loolu baaxul si oto bi. parce que bu oto bi waroon daw 10 ans mën na daw 5 ans garé. baaxul si oto bi. ñi si ne clients yi ne ci biir tamit. yàkkamte mooy tax ñuy bëgg a dugg ci biir. damay liggéey léegi moo tax de xaama daw dugg ci. kon problème la. beneen bi transport Sénégal doyul transport bi doyul. li tax doyul mooy bu yow booy xëy di nga taxaw romb arrêt boo xam ne di nga fa gis tollu 50 personnes wala 100 personnes yuy xaar oto te demuñ. wala nga taxaw si arrêt 1 heure de temps doo am oto. kon transport bi doyul. mais bul fàtte ni tamit Dakar fees na. del. waaw moo tax mu ne transport bi doyul. transport bi doyul. transport bu doyee nag est-ce qu'il y aura espace aussi. waaw léegi transport bu doyul nag espace day am. parce que transport bu doyee. espace dina am. li tax ñàkk espace am mooy transport doyul. ñëpp a bëgg a xëy. ñaari oto moo fi ne. léegi gars yi daanaa foog ñu booxante pour dugg pour dem. léegi si biir booxante bi nag problème day am parce que tafu mën na fa am sàcc mën na fa am. surtout lu ne mën na fa am. surtout lu ne mën na fa xew. beneen bi booxante bi ñuy booxante. nekk mbooloo mu bëri. hygiène bi nooyi bi baaxul. ku nekk di nooyi sa. xeetu sa morom baaxul. parce que oxygène bi génn. ak bii dugg warul bokk. waaw yow boo génnee oxygène. bi ngay génn baaxul. bi ngay jël moo baax léegi nag bu tàncaloo amee. oxygène bi nag dinañ koy joxante loolu mën a indi feebar. surtout accusation yi tamit si biir tata yi accusation non déjà ci hygiène oxygène bu mu wax. parce que boo nee oxygène rek da ngay laalaale aussi hygiène bi. donc ci côté boobu noonu ci wàllu diine. surtout ci hygiène bi parce que est-ce que du àq tamit yow nga ñëw ak sa yëre yu tilim par exemple ñi nga xam ne dañuy jaay jën. wala ñii di nekk si mécanicien yi. voilà nga tax nga ñëw noonu dugg ci biir oto bi te mu leer la ne ni yow boo duggee comme par exemple jaaykatu jën yi. sama yaay yi bàlleel ma nag ndax seen fan sa laa ndax 5 heures du matin ngeen di yeewu di xëy. gàcce nga laama voilà léegi yow dugg nga ñëpp boo gisee kii mu ngi tourné fii bopp bi kii mu ngi tourné fii bopp bi kii mu ngi ubbi fenêtre bi ndax xetu jën bi te neexuta nooyi loolu est-ce que du àq tamit. waaw àq la mais loolu lu ñu tuddee darurayaat maanaam mbir la moo xam ne mënta ñàkk mais àq la. d'accord waaw mais day nekk benn mbir moo xam ne moom dañ ko koy muñal. axala mais dañ ko koy muñal ndax kii moom amul moyen pour jël taxi pour dem oto bi moo fi ses moom la mën a jël maanaam dooleem loolu la tollal kon faw mu jël ko il n'a pas le choix amul choix am benn auditeur je pense que Ouray suñu chroniqueuse bi tardé moom démb dafa ne woon par exemple ki nga xamante ne dafa nekk ci bërëbu liggéeyukaayam boo paree même boo amul foo sangoo war ngaa mën a wut ndox boo xamante ne di nga mën a jàngu defaruwaat ba nga xam ne daal doo gàllankoor ki nga xamante ne waaw doo lor kenn daal waaw loolu l'islam moo ko njëkk a jàngale an nazafatu minal imaani kañ set dafa bokk ci gëm yàlla dafa bokk ci jaamu yàlla kon nit ki dafa war a sell dafa war a set buy dugg ci oto dafa war a sangu ba set wi am parfum xeeñ lu neex bu ko defee bu duggee ci oto bi ñëppay kontaan doo lor kenn lislaam moo jàngale lool tata tamit maanaam kii yooyu noonu manque d'hygiène boobu noonu ne indi xuloo yu bëri ndax ki nekk sa wet bu nee nii loxo bi rek xet bu bon bu génnee rek yow énervé na la balaa dara donc bu la cofee rek yow da ngay tàkk si kawam moom koñ ko la laal problème am voilà moom des fois ay coow day am ci oto yi dóorante xam nga bul ma teg sa loxo bul ma laal xam nga parce que tàncaloo bee koy waral yow kii dugg tata mu xat rek yow bul kaas parce que
yow mi dugg yow lor nga sa bopp ba pare. lor nga sa bopp li olof naan ku dee si marché yaa tàggi sa bopp. kon ku duggee si tata moom problème rek muñal. ndax yaa jël choix boobu. ok parce que boo amoon ay moyens taxi ngay jël dem. waaw boo jëlee sa taxi doone kenn bu ma laal. ndax yow kese sa taxi la. mais amoo moyen jël taxi. tata moo fi sës. boo si duggee na nga muñ. parce que lu ne mën na fa am. mën na fa am voilà. yow daal muñal rek. ba ba ngay wàcc ba ba ngay wàcc lislaam loolu wax nee na muñal. kon nag nañ muñ. di jël moo fi sës waaye est-ce que buñ googu ñëpp àttan nañ ko suba teel gi gémmantu gi yàkkamti bi donc lu ci bëri may indi des fois yenn problème yi mais comme ni ñu wax rek muñ dafa bokk ci li nga xam te ne valeur la war a nekk ci nit. voilà ci jàmm yàlla aussi donc nañ dem muñ ñun ñi aussi ñi nga xam te ne ñu ñooy bokk bus yi. mu am nag benn téléspectateur bu ma ne moom dafa xuloo ci tata yi ba sonn car rapide ak yooyu ba dafa trouver benn solution nee na bu xëyatee fajar kurusam lay téye nee na di wird nee na ba mu ko commencé ba léegi nag jàmmale ci dégg parce que nee na balaa ngaa xuloo da nga koo tal nee na buy wird loo ko mënti wax moom ci wird bi lay concentré pour bañ la dégg ndax nee na daa dem ba sonn ci xuloo yi waaw loolu solution la tamit di wiir di ci biir bis yi ñëpp buñ duggee di wiir di xuloo du am. non mais di wax ak ñàkk wiir di kenn boo bëggul tàll kenn doo tàll kenn. non xam nga boo wiir dulee moom. xuloo dalay yomb. bu fekkee ñi si bis bi ñëpp a nga yor kurus moom xuloo du fa am. du fa am de waaw ndax ku ne kenn du tala wax. déedéet. loolu solution la. moom daal nee na ba mu ko defee ba léegi jàmm lay dégg xulootul ak kenn. ndax ku ñëw moom kurusam rek lay téye sëgg ci loo ko wax mu ne baax na. macha allah loolu baax na. loolu day am mais léegi nag oustaz ñu laal benn question balaa ñuy dugg ci li nga xam te ne moom mooy suñu première page publicitaire mooy maanaam tey jii nii kii liggéey ci transport lan la war a def pour liggéeyam boobu noonu barke lan la war a moytu aussi pour bañ di liggéey ci zéro parce que des fois nga dégg ko jël oto xuloo mer ba ne ko lii moo tax di ngeen liggéey ba dee du ngeen am tus waaw dëgg la waaw kii liggéey moom ci transport lii tax liggéey bi am barke mooy mu sàmmonte ak yi muy liggéey ak ñi muy liggéeyal ak clients yi na fexe ba clients yi mu yàpp seen xol sedd ci moom ñu koy ñaanal loolu day barkeel liggéeyam maanaam clients yi nga yàpp nga xam ne yow ay nit nga yàpp yaboo ay xar yaboo ay respecté leen di daw normal ba pare am yar ak teggin di sàmmonteeg code de la route li mu wax di ko sàmmonteeg ndax Sénégal code moom daanaka boo ko respecté sax gars yi da ngay mbëkk mbaa ñu mbëkkal ndax kenn respecté wu. am na benn chauffeur mu mës a wax loolu. boo ko respecté booy dawal Sénégal respecté code. da ngay dañuy dal sa kaw ci mbëkkante ngay daw ngay ngay gars yi respecté wuñu ko xamuñu intersection xamuñu céder le passage. parce que dafa am yoon. xamuñu stop. panneau yi ngay gis si tali yi. panneau bu ne dafa am lu muy tekki. te loolu chauffeur bu ne dafa war a xam panneau bu ne lu muy wax. panneau bi interdiction la da lay tere. panneau bi dana la yaa am priorité. bii dana laa taxawal stop. yooyu yëpp gars yi dañuy dawal mais duñ ko respecté. dafa am foo war a daw 50 60 am foo war a daw 100 jëm kaw. chauffeur bu ne ci autoroute. vitesse autoroute bi moom 110 nga war a daw. boo duggee autoroute rek dawal 100 ba 110 jëm kaw. mais war a dugg autoroute di daw 50 wala 60. di raam parce que autoroute la. mais am na boo nekkee si biir dëkk bi nag néew si autoroute. mais bul daw 100. surtout dugg si biir koñ yi. dugg si koñ yi di daw ay 100 di dugal ay troisième di accéléré. te moom ay xale. xale mën na jéggi rek nga dal si kaw. moo tax dawal dafa ànd ak intelligent maanaam dafa ànd ak xel ak yeewu. mën a dawal baax na mais ànd ak intelligent tamit. dafa baax maanaam di utiliser sa xel la. kon chauffeur bi. liy barkeel liggéeyam mooy mu respecté sarta yi nga xam ne moom lañ ko jox si liggéey bi. respecté ñi mu yëpp waaye la mu wax ak ñoom mu matal ko bu neen Ngor laa jëm na dem ba Ngor Ngor laa jëm yëpp aéroport kon yow respecté loolu tamit dafa am solo mer bi la ñu ñuy mere di la ñaanal loolu moom mooy gàllankoor mooy tax ngay liggéey ba sonn doom dara mais bu ñu ñuy kontaan si yow di la ñaanal rek liggéey bi day barke dafa am solo mais tamit passager yi tamit dañu war a parce que non seulement boo duggee ci oto am na oto yoo xamante da ngay bi ñibbi si bind foofu interdit de parler au conducteur mais am na passager yoo xamante ni dañu bëgg xulloo ak chauffeur yi nga mën a dawal nga mën a concentré nga yeb ay nit plus de 50 personnes 100 personnes nga yeb leen di leen dawal boo paree ñu lay
ñu lay teg pression ay woote dawal ndànk yow chauffeur la yow kii gërëm du jël ku dawul ndànk dina la dawal ndànk d'accord waaw mais kenn bu ko waxee sax doy na mais il a fallu 5 personnes wala 10 personnes ci oto bi wax ko loolu yëpp te mu ngi dawal concentré ci dawal bi pour mu bañ a def accident wala pour mu bañ a def faux pas léegi 10 personnes dans la voiture ñu bëgg a wax ci chauffeur bi non seulement bind nañ ko interdit de discuter avec le chauffeur dañ ko war a bàyyi tout tranquille bu defee naka su du noonu na kenn wax rek chauffeur lii ak lii pare na ci moom dina ci bàyyi xel mais bu 5 personnes wala 10 personnes tout ñëpp bëgg a wax ci chauffeur bi day andi problème yu bari day andi day sa affolé léegi man dama lay laaj benn question est-ce que chauffeur bi war na daw tamit ba ay client naan ko dawal ndànk est-ce que loolu war na ko c'est pas normal mais am na client yoo xam ne daw boobu na da leen di arrangé du ñëpp de mais am na ñoo xam ne da leen di arrangé vitesse déglu ma rek du arrangé du yoon chauffeur mais am na ñoo xam ne da leen di arrangé parce que dañuy yàqamte bëgg a egg fu ñu war a am na ñoo xam ne dañu am rendez-vous wala dañuy xëy liggéey bañ a tardé donc daw boobu ne da leen di arrangé mais duñ ko wax mais une fois chauffeur def ko rek da leen neex si seen xol parce que da nga xam ne léegi ma egg mais duñ ko wax mais am na ñoo xam ne si biir oto bi arrangé wu leen yow chauffeur dawal ndànk léegi bu ne chauffeur dawal ndànk rek ki ko arrangé nag day siisu du la ko wax mais day siisu mais bu siisu affaire am la mais d'accord c'est vice versa daw bi arrangé na ñii arrangé wu ñii parce que ñi ne sa oto bi ñëpp bokkuñu objectif voilà kii dafa tardé bëgg a àgg kii moom liggéey na ba pare moom heure bu mu àggee baax na kon bokkul wala teel na yeewu parce que kuy xëy da ngay teel a yeewu waaye boo tardé yow la kon nag bul wax ay waxu vitesse parce que vitesse day indi ay conséquences d'accord je comprends man fu may kaas mooy ci biir oto bi 10 personnes ñëpp ñu bañ a wax ke chauffeur yi parce que c'est très dangereux chauffeur yi c'est dangereux waaw muy dawal waxtaan ak moom ak aussi am na particulier yoo xamante ni c'est interdit jigéen toog ci kanam particulier ci saf passager yi toog si kanam non ba jigéen toog ci kanam waaw ci kanam lu tax am na chauffeur duñ ko nangu am na chauffeur waaw mais lan moo waral tey chauffeur naan jigéen du toog ci kanam waaw d'accord parce que accident yu bëri di xew accident yu bëri di ñëw boobu lay commencé même bu amee tout faux pas rek jigéen mënul contrôler boppam day tiit mënul contrôler boppam te day jàpp chauffeur gis na yow jigéen yi dinañ la mere ndax loolu noonu si maanaam accident déglu rek ma wax la di jëlu maanaam ci accident yi ak li nga xamante ne moom mooy waral accident yooyu noonu man de gisaguma fu ñu ne c'est parce que jigéen déglu man statistique yi laa lay waxal gisaguma fu ñu bind ne jigéen bi bu mu toog si kanam parce que ñoom ñooy cause accident yu bëri gisagum ko wax ma ñu bind ko si statistique kon kay c'est statistique kon sa kii taxaw non déggoo ma de bul accuser jigéen yi ne am na chauffeur man tase naa ak ñaari ba ñetti chauffeur yoo xamante ni dañu ñëw jënd ticket jigéen moo première place jigéen moo ci tombé chauffeur bi ne ko non na xaar deuxième mais loolu si lan la si l'islam wax na may ñu traduire ko parce que loolu problème la ay jigéen du toog si kanam loolu ay faux débat la loolu ki si liggéey moo si am expérience voilà chauffeur bi dawal di yab ay clients yi jigéen si kanam ñu koy indil problème kooku am na droit bu yabee client bi jigéen ne demal si ginnaaw bu ñëw si kanam waaw parce que mais loolu discrimination la waaw parce que li tax maanaam non moom da si am expérience moo tax daf ko dundaat ko voilà kooku bu jabee jigéen ne demal si ginnaaw am na si droit léegi ku jigéen ki ne bu nee daw ma nag mu ne ko wàccil nga jël xaar benn oto benn oto rek ne boobu indi histoire boobaa ku jigéen kee tooñ loolu mën na indi histoire boobaa ku jigéen kee tooñ waaw borom oto bi moo ne la bul toog sama si kanam yow nga ne da ngay toog mu ne la wàccal oto bi boo xuloo moom yow yaa tooñ mais est-ce que bu ñu demee si yoon moo tooñ loolu dinaa ko laaj waxuma yoon de l'islam laa la wax c'est l'islam ku jigéen kee tooñ xam nga problème ñoom li ñu àtte xaw ma xam nga lu ñu wax loolu si l'islam la waaw d'accord waaw moom je comprends je n'en disconviens pas xam nga mooy problème bi parce que le chauffeur gis na ko gisaat ko comprendre nga ce sont des faits du kee yoo xamante ni c'est obligatoire ce sont des faits yoo xamante ni ça arrive parfois faux pas day am rek jigéen bi day tiit bu mu loxo wala mu jàpp loxo chauffeur wala mu def benn geste après day tourment des chauffeurs day automatiquement day am est-ce que xam nga ne am na jigéen yoo xam te ne ñoo ëpp fit yenn góor ñi am na ñoo xam ne mais am na ñoo xam ne waaw kay d'accord nangul ñu loolu voilà nangul ñu loolu et puis aussi man je me dis que boo demee ba nekk chauffeur c'est war nga am benn maîtrise boo xamante ne quel que soit passager bi nekk sa wet surtout
surtout que chauffeur u Tata yi en général y a quand même une distance conséquente bu nekk ak ñoom ak chaise bi nekk nii ci ruq bi bu dee taxi bi y a quand même une distance entre moom fi muy dawale ak ku jigéen gi fi muy dawale taxi moom mënul wax kenn benn jigéen ne doo toog si kanam loolu amul fenn peut-être ci transport en commun yi lañ nekk heureusement taxi moom yu bëri jigéen yu bëri si ginnaaw lañ man si kanam laay toog voilà léegi ci car rapide yi aussi même chose da ngay gis des fois surtout waaw bu oto ñàkkee njëkkante am jigéen ñi dañuy dem toog si kanam voilà donc je pense que yooyu tamit day nekk facteur de xuloo nag ay jigéen demal si ginnaaw am na jigéen yoo xam te ne boo leen ne demal si ginnaaw ñu gis seen bopp ne la lu tax may dem si ginnaaw xamuñu cause bi nag xamuñu lu tax ñoom la ñuy dimbale nag du tàgg ni voilà dama maa la tane wala doo fi toog par force la non moom lay dimbale waaw moom lay dimbale parce que moom gis na effet gis na conséquence gis na kan lay dimbali chauffeur bi boppam lay non ndaw si bi laa wax ndaw si bi ci boppam ñoom ñaar yëpp parce que wuyaayoo bu amee ñoom ñaar yëpp la ko ñoom ñaar yëpp la donc wuyaayoo warul am comme ni ko oustaz waxee bu fekkante ne da nga topp li nga xamante ne moom mooy code de la route sàmmonteeg li nga xamante ne mooy sa kaddu muy lu important te lu rare maanaam ci jamono ji ñu nekk ci biir Sénégal ci kii yëpp nag ci affaire kii yëpp nu mu tudd liggéeyukaay yëpp ak aussi daw ndànk comme ni ko Thione Seck doon waxee yàlla na ko yàlla yërëm daw ndànk dal ndànk et je pense que daw ndànk boobu dañ ko manqué ci li nga xamante ne moom mooy moyen de transport yi parce que dañuy gis seen njëkkante yi ñuy def surtout je pense aussi loolu tamit mën nañ ko boole si àq yi ñu amel ñi nga xamante ne ñoom lañ yëpp njëkkante bi aussi parce que xam nga kuy dawal dafa war a concentré wu ci li muy dawal oto àndul ak foo daal dafa nga gis ñaari oto yi raawante si tali bi nga xam ne ñii dañuy foo daal boobaa bu si soog amee chauffeur bi moo tooñ moo waaw parce que olof day wax ne gaaw a waaxu wala mën a waaxu xam fa nga jëm moo ko gën doo am solo la kon yow mi xam fa nga jëm am ñoo yab defal ndànk rek nga yegg si jàmm te nit ku ne ñu bàyyi xel ne nit ku ne sa wërsëg moom ngay jël surtout waaw ba dañuy xëccoo ay client xaalis te journée bi bu yàlla dogalee ne 50 000 nga see am doo passé 50 000 am nit ku ne sa wërsëg ngay jël loolu tamit chauffeur yi bàyyi ko xel des fois ngi xëccoo client kay dugg fii oto bi feesul bi du dem xam nga ba yow client bi sax da nga énervé lu tax parce que ni lay xëccoowee quoi bu nekk naa kaay fii mais nan la bàyyi yow nga tànn fa la neex nga dugg boobu moom car rapide yeeg njeganjaay yi ñoo ciy chef gaay dugg fii ak ñi di def transport distance yeeg yooyu région xëccoo client voilà te jaru ko nit ku ne moom li nga war a am rek ngay am waaw ala kulli xaal loolu boo ko xamee rek noppal d'accord léegi nag oustaz ci li diggante ñi nga xamante ne ñoom ñooy nekk nag ci biir bus yi maanaam lan moo war a nekk tey comportement bi ñu war a ñun ñëpp làmboo ba mën a dem ci jàmm ñëwaat ci jàmm sans pour autant mu am xuloo parce que des fois ñu xuloo ci biir moyen de transport yi ba xeex am ci ba yoon am ci yoon waaw dëgg la waaw problème yi am ci biis yeeg ci oto yi li ci ëpp mooy manque de éducation maanaam ñàkk yar li ñu tuddee at tarbiya ndax yonte bi dafa wax ne innama bu'istu li utammima makaarimal axlaq maanaam dama ñëw pour mottali jikko yi tedde yi kon éducation dafa war chauffeur bi mais dafa war client bi ñi dugg ci oto yi di dem bu fekkee yar ak teggin am na si ñoom rek problème do am parce que sa yar ak sa teggin moo lay orienté nga xam ne yow fii nga war a toog fii waroo fee toog lii nga war a def lii waroo ko def boo dëggee nit ki ne ko baal ma ne ko jégal ma parce que loolu yar ak teggin la mais dëgg nit ki mu wax nga jaaykat naqari deret kooku tamit da la jaay naqari deret boo bëggul ku la laal nga wàcc jël taxi genre wax yooyu da indi dafa am ñoo xam ne des fois problème yi am si oto yi si biis yi di si oto bi lay déparé mais mu ngi déparé kër ga maanaam kii génn këram ak mer dem jël oto mer boobu ku ko laal rek day tàkk parce que dafa génnaale këram mer kii génn ak problème këram kii stress la génne këram kii bi muy xëy amul dépense bàyyiwul këram dara yooyu yëpp ay problème la yoo xam ne ñoo ñëpp buñ dajee sa oto yi ku nekk nag boo leen xobos ñuy tàng am na ñoo xam boo leen daa baal ma rek doo xool fu ngay jëm kon ne problème yi dinañ bëri problème yi dafa déparé si oto bi mais problème yaa ngi déparé si kër gi yeewu nga xëy yoroo loo jënde café yoroo loo ndékki nga dugg sa oto nit laal la rek nga yuuxu ko ba ma laal doo xool fu ngay tàngam fekk yow du waaje de mais xiif gi da nga xiif
xiif bee tax nga tàgg. li lay wan loolu xoolal weeru koor bu ñëwee xuloo yi weeru koor bu ñëwee rek xuloo yi ni mu bëri sa oto yi li koy waral xiif bu 6 heures jotee ku nekk bëgg a wàcce pour dog ji koo laal mu yuuxu la chauffeur yéeg jëpp kenn du maye lu tax parce que xiif bi doy na waar problème la parce que moom ñi comme ni nga ko waxee rek ñi utiliser bus yi des fois sax ci romb bi rek xam nga di nga wax nit may ma jàll mais moom fu mu taxawee peut-être xat na xat goo xamante ne du mën a puus mais après da nga ciy dégg yow lu kii ay seen xol yi dañoo bon bu ngeen ñëwee dugg du ngeen jàll ci buntu bi ngeen di taxaw ku bëgg a jàll ngeen téye ko waaw xam nga loolu tamit du mat a bàyyi xel la parce que yaa ngi tooñ ndax nit ki peut-être bu amoon moom tamit fu mu kii fu mu toog day dem fu mu taxaw dina dem lépp mooy transport yi doyul rek waaw il faut mu doy de ah transport bi loolu solution la loolu solution la ñu yokk oto yi yokk biis yi bu ko defee nit ñi di toog mais taxaw bi dafa métti imagine tey nga jël oto fii Dakar dem Kër Massar taxaw Dakar ba Kër Massar parce que am na ñoom dañ feebar taxawaay bu yàgg mënuñu ko si mag ak xale nag des fois nga xale bu toog si am mag bu taxaw nga naan xale bi dafa am ñàkk a yar fekk xale bi dafa feebar moo tax mandu dafa am solo bu ñu siisee nit mandu gi si biir bus bi léegi dañuy dem page publicitaire dellu si waat wax ci mandu googu parce que mandu bi day manqué trop ci biir bus yi. Label TV vous propose la location de matériel audiovisuel dernière génération. Caméra, écran géant, travelling, jeux de lumière. Vous êtes producteur de contenu, annonceur, découvrez notre sélection d'accessoires, d'équipements en passant par la régie, la post-production et la diffusion sur nos chaînes. Nous vous proposons également la location de studios d'enregistrement, de salles de tournage, un studio de doublage numérique 32 pistes et un accompagnement pour tous vos événements, captation, spectacles, publi-reportages. Contactez-nous au 78 296 22 22 ou écrivez-nous à l'adresse commerciale@labeltv.com. Ila Qatar suñu Label TV fas yéene ànd ak yéen dem ba Qatar ànd ak yéen ak ñett programme yu bees tàkk yu ngeen dul gis feneen fu dul suñu Label TV te des na suñu Label TV nat leen won li gën a fës ci taarixu coupe du monde bi ngeen nar a gis joueurs yi qualifié équipe yu gën a fës ak itam dëkk ak stade yi nga xamante ne fa la jongante yi di amee te des na suñu Label TV nat leen won li nga xamante ne moo gën a fës ci taarixu te duñ ci wét ndaxte yéen lañ ci fas yéene àndal bu ngeen bëggee jokkoo ñu nag mun ngeen ñu woo si numéro bii di 78 296 22 22. Ila Qatar di jëlu dimanche mooy journée ouverture bi cérémonie d'ouverture bi donc ñoo ngi ci ji mooy lan jeudi vendredi samedi dimanche moo ci des de di nga dem. demoo ba léegi yow toogal fii amoo moyen de transport bu la yóbbu. ndax yow fat nga egg fii ay heure la. ana sa billet ana sa billet. mooy yow toogal yow suba ngeen comprendre. Qatar nga jëm de amoo jabar nee nañ amul kii gel ak copain amul jëkkër ak jabar. toogal ñu seetaan fi man ak yow léegi yow puisque marié woo toogal fii ñuy dugg si tata yi di ñëw fii. waaw mais waxuñu célibataire du fa dem. waxuñu loolu de. lu ñu wax maanaam rencontre entre célibataires yi loolu moo am. njaaloo gi mais ñu fa nekk ay du ñëpp ay marié wuñu de. njaaloo yi la ñu bañ foofu. njaaloo yi la ñu fa bañ. mais léegi xam nga puisque yow célibataire nga. wóorul mën nga faa dem leneen mën na la faa fekk te ñun sunu label ñooy am problème toogal fii ñuy dugg ci kaar yi njaga njaay ak yooyu. di kaakaay bi mu jeex léegi nag ci mandu lañ nekkoon sànq di wax ci biir bus yi parce que am na ci bëri ñoo xamante ne tamit loolu problème la da ngay fekkee xuloo nga far. commencé wax lu ci lislaam waaw xam nga lislaam dafa wax ne ci tooñ nañ ko dimbali waaye ci tooñ nañ ko dimbali ñoom ñaar ñëpp na leen dimbali ñu ne waa ci tooñ xam nañ ko ñu dimbali ko mais ci tooñ nan lañ koy dimbali mu ne ciy tooñ ni nga koy dimbali mooy da nga kaan yow yaa tooñ nga wax ko dëgg bi waaw ciy tooñ ni nga koy dimbali mooy nga ne ko yow yaa tooñ mais boo ñëwee fekk ciy tooñ
nga jox ko dëgg kii tooñul nga ne ko yow yaa kii booba problème day am. mu gis boppam. day gis boppam waaw. dal si sa kaw. waaw day dal sa kaw. des fois nga dëgg bus dégg xuloo am mu am kenn xam benn mag dugg ci wax ci. waaw ñu wax ko si lu ko si naqari. waaw tontu bu ko naqari mu gis si boppam. waaw mbaa mu mer. waaw moo tax loolu ñàkk mandu la parce que des fois nga dégg xale bu ko ne dama laa rus. waaye war a sa yoon nekku ci. waaw xam nga genre yooyu noonu. day am. waaw xam nga biis yi. xat bi muy xat. ak tàncaloo bi ñuy tàncaloo. moo waral problème di am. parce que ñii dugg. l'islam bu doon Sénégal ñu ngi àtteewoo l'islam. boobaa day am ñaari biisu góor ak biisu jigéen. góor ak jigéen ñi duñ bokk biis. maanaam jigéen ñi seen biisu bopp. góor ñu seen biisu bopp. loolu la l'islam jàngal. mais jaxasoo bi góor ak jigéen l'islam da koy tere. benn téléspectatrice bind na ma ko nee na ma laajtal ma sa oustaz bi est-ce que c'est normal góor ak jigéen ñi di bokk biis ba ay. problème di am riisu bi. ay puusal yaa ngi may sosoog yooyu. waaw léegi li waral loolu di am riisu am puusal yaa ngi may sosu. parce que góor ak jigéen ñi bokk biis bee tax. mais bu doon jigéen ñi da am seen biisu bopp góor ñi am seen biisu bopp problème boobu do am. mais comme góor ak jigéen fu ñu daje. góor ak jigéen plus ak moins la. léegi lu ko kobas rek day tàkk. bu dee góor gu wér feebarul. bu ku jigéen ku ko sës 5 minutes bu yaramam day tàkk. yaram bi tàkk day am lu mu yëg. boobu kaa lay doon. waaw yaramam day tàkk. boo tax danger la. ci góor ak jigéen ñu sësoo na. ci biis yi loolu danger la. mais nag li ko waral mooy xat-xataay. waaw xat gi muy xat donc des fois du doon parce que des fois am na ñoo xamante ne dañu naan dañuy dugg uniquement ci bus bi pour di sësu jigéen yi. mais des fois kon bu dee li nga expliqué noonu. du càggin ne nit ki ku góor ki dafa bon mais maanaam góor la. waaw góor la maanaam góor la moo tax. waaw maanaam ki góor ki dugg ak ki jigéen ki. l'islam li mu leen digal. mooy moom séparation maanaam waruñu bokk fu taxaw. maanaam si bu doon yoon la. góor ñi dañ naan nan may jigéen ñi toog. góor ñi taxaw. Jigéen ñëpp toog góor ñi taxaw. yii boobu galanterie amatul. góor yi dañuy njëkkante place sax li ci ëpp. man moom dama koy def man. yow da nga njëkkante place taxaw. góor ñi ñoo war a may jigéen taxaw sama wéet ni may toog. ngay toog non loolu du ma ko. waaw bu fekkee maanaam góor ñi ñoo war a am yërmande may jigéen ñi ñu toog. góor ñi taxaw. bu fekkee mën na ne. mën na ne waaw. waaw bu fekkee mën na ne. góor ñi mën na taxaw may jigéen ñi toog. loolu l'islam terew ko. bu fekkee mën na ne. pour daw moytu sësu wala moytu tafu. wala sàcca di si am ak yeneen. li koy waral mooy xataay bi. mais l'islam moom li mu digal mooy góor ak jigéen. waruñu bokk benn oto. kon jigéen ñi dañ war a am bis góor ñi am bis. mais loolu nag amul Sénégal. amul Sénégal parce que duñu pays islamique tamit pays laïque lañu. pays l'islam. waaw pays laïque lañu waaw donc. loolu amu fi. voilà donc toujours rek ci li nga xamante ne moom may xew ci biir bus yi. sàcc yeeg yooyu. maanaam tey jii lan la ci l'islam wax tey jii boo jàppee nit di la sàcc ci biir bus bi da nga koo war a dóor da nga koo war a yóbbu lan nga ko war a def. waaw l'islam moom li mu wax sàcc. Sénégal du ko appliqué. dagg loxo. waaw l'islam moom dañuy sàcc bu góor ak bu jigéen dañ dagg seen loxo. bu góor ak bu jigéen bi yëpp. même atte la. as-saariqatu was-saariqu faqta'u aydiyahuma ki sàcc. di góor nan dagg loxom. bu dee jigéen nan dagg loxom loolu àtte bi l'islam. mais bu dee fii Sénégal. comme du pays l'islam. ku sàcc ñu jàpp ko nañ ko yóbbu police rek police àtte ko. mais boo ko dóoree boo demee police yow yaa am problème. yaa am problème waaw. yaa am problème parce que du pays l'islam. maanaam appliqué wuñu li nga xamante ne moom appliqué wuñu charia maanaam charia àtte ñu ko fii. kon yow leen si dimbali xanaa nga yóbbu ko police. mbaa nga jéggal ko wala mu delloo la sa alal rek. waaw te loolu tamit nit ñi dañ si war a dimbalante seen biir. parce que des fois nit gis ku la sàcc. ba pare mu noppi ne sama yoon new si. est-ce que sama yoon nekku si la wala ragal lu nga wax. ñu dal sa kaw. waaw beneen danger ngi si tamit. waaw parce que bu fekkee kii ñëw di sàcc dafa yor arme. dafa yor luy lore. yow nga gis ko. man nga ne peut-être su ma ko boolee. mu gaañ ma wala mu dal sama kaw. kon li tax ñi ñuy ragal di atteeg yooyu loolu. cause boobu koy waral. mais bu ñëpp mànkoo daal dañu war a wax ak sàcc bi.
dal si kawam ne ko mu génn bu dee dafa jëlee fi jàmbur mu delloo ko. waaw loolu mooy. tata yi moom bëri na sàcc yi moom. waaw mais ci biir tata yi tamit am bëri na ay sàcc mais bëri na ay tuumalante tamit. ay tuumalante loolu nga gis. waaw nga tuumal nii rek ma gis di jëlu nii xaw ma ko ñu tase ma koy tuumal. bien sûr waaw day waaw parce que condition bi la. non fekkee naa ki ma dem Kër Massar. si biir tata yi. ndaw si bi dafa naroon yóbbu nat 100 000 francs. depuis kër gi. léegi ndeke dafa xaalis bi daf ko fàtte ci kaw table am pour moom dugal na ko ci sac bi alors bu ñu demee daw mu waaji toog pour toog bu baax mu ne booy benn booy moo nekk si wetu mu ne ko teel ma sac bi ma toog bu baax ma defaru waaj bi tee saakam defaru ba pare mu jël sac bi mu dem vérifier après gisul xaalis bi mu ne waaj bi yaa jël sama xaalis bi 100 000 francs bi fii laa ko dugal dama war a dem déposer ki mu dénkoon sac bi la wax loolu waaj bi ne ko billaahi mu waat xanaa bi mu ko dénkee sac bi taxawul si wetam. non ñoom ñoo toogoon mais dafa xam nga mu dafa doon sëgg pour defaru léegi diggante boobu la après bu mu paree mu delloo sakam mu ne ko yaa jël sa xaalis bi ne ko jëluma xaalis bi wax mu ne yaa ko jël wax mu ne yaa ko jël après chauffeur bi ne ko kenn du fi wàcc nañu dem police chauffeur tëj buntu yëpp mu ne kenn du wàcc ba police waa dañ koy def ñu egg police ñoom ñaari wàcc maire bi expliqué dama ko jox sama sac pour mu teel ma ko dama defaru mais 100 000 francs moo fa nekkoon dama war a dem dépôt delloo netu ji mu jël 100 000 francs booy bi ne ko jëlul sac xaalis bi parce que sac la ma dénk bu ma paree ma ji doxaat ko sac bi loolu jabar yooyu jëkkëram mu woote jëkkëram ne ko yow xaalis bi nga war a bi nga def fii nga koy bàyyi yaa ngi ko bàyyi ci kër gi dafa tuumal wa gis nga mu ne ko xaaral dama koy indi léegi mu ne ko foo nekk mu ne ma wax ko ni maa ngi police léegi nag moom dafa waroon jégalu waaj dafa waroon baal ma parce que àq bu rëy la mu ne jëkkëram maa ngi police mu ne ko jëkkëram mu ne ko looy uti police kii dem Kër Masar lu kii déposé nat ji lu muy uti kër police mu ne ko xaaral ma foofu ma taal sama oto indi la xaalis bi jëkkëram fekk foofu après mu expliqué ko kaay léegi ku góor ki baal na ko baal ko rek booy bi tamit ne ko du ko baal mu ne du ko baal mu ne moom tamit def contre plainte léegi il faut ñu négocier booy bi pour mu baal ko problème day am si biir c'est vrai day am si loolu moom bëri na si biir tata yi teel ma sama saak moom après leneen ak leneen xew ci en tout cas lu mat a bàyyi xel la quand même comme ni ñu wax rek am na valeur yoo xamante ne tey jii ñun Sénégalais yi buñ ko làmboo rek dina xaw a wàññi tuuti xadar gee xuloo beeg yi am si biir tata bi mais ay jafe-jafe la daal yoo xamante ne voilà état bi war na ci bàyyi xel parce que ñëpp koy jël di dem liggéey yi comme ni nga ko wax problème yi ci biir kër gi aussi bu état dund gi wàññeekoo bu baax rek ba nit ñi vie bi demaat rek gars yi bu ñuy xëy sëy bi day neex voilà bu ñuy xëy wàññeekoo ceeb wàññeeku diwlin wàññeeku meew café courant ndox bu wàññeekoo kuy xëy da nga kontaan jàpp maanaam jigéen bu la tooñee sax danga koy baal avancé dem sa garaawul bàyyi ko voilà léegi nag oustaz yow des fois da ngay dugg ci moyen de transport yi dëgg la est-ce que tey mës nga am benn cas boo xamante ne daal yow la dal wala nga fekkee mu dal nit mu metti la lool wala daal mu jaaxal wala nga kontaan ci ça dépend rek ban cas nga ñuy baaxee waaw transport yi dama ciy dugg tata yeeg yëpp ak oto yi ndaw yi mais des fois mu am si ay problème yu metti waaw parce que des fois muy dugg si tata ñaari jigéen see xamu mu am problème. nooy def loolu kaa la. ci oustaz. kii nee sa kanam kii nee sa ginnaaw. ma ne ko ci oustaz di seq la. yow doo mën a avancer doo mën a arrière. léegi da ngay toog muñ rek. parce que maanaam def nii. waaw da ngay muñ rek. def nii doo yëngatu de. ndax boo yëngatoo fii kii wax nga yëngatu fii kii wax. moom da ngay muñ ba àgg fa nga. sinon problème day am. dafay dal lu bëri quoi. mais loolu li koy waral mooy ñàkk ay moyens de transport. waaw man yëpp ci xataay bi. yëpp xataay léegi da ngay muñ parce que yow yaa dugg si tata bi. ku la fa laal bul wax. waaw man moom boo xasee ba dugg si tata. ku ma laal du ma wax. parce que damay xam ne man. ma yaa ci dugg maa ci dugg damay. donc da ngay assumer. damay assumer rek. baa nga fa ma jëm. xam nga moom xam na droit mais am na ñoo xamante ne amuñu compréhension boobu. amuñu compréhension boobu noonu. amuñu self contrôle. maanaam ku leen laal ak ku ñu laal rek dañu tàkk. dañuy tàkk ñoom du ñu chercher à comprendre voilà. ku ñu laal rek dañu tàkk. donc ñëpp meluñu noonu am na ñoo xamante ne. léegi nag en dehors de par exemple cas bi nga xam ne comme ni nga ko wax ñaari soxna seq nañ la nga obligé taxaw def nii parce que doo tourner fenn ban cas nga amaat boo xamante ne def am dal na la ci moyen de transport. waaw moyen de transport moom. keroog bi may jógee Kër Massar. dama ñëw ba croisement ñàgg. ma wàcce gis benn car rapide.
mu ne ma laaj ko Tëngéej laa jëm mu ne ma waa Tëngéej la jëm ma dugg si oto bi mu ñëw ba Kër Massar yem foofu ma ne ko sëñ bi man Tëngéej laa wax ak yow mu ne ma non fii laa yem Kër Massar kon loolu moom métti na ma torop te delloowu la paas déedéet delloo ma paas te li ma waxanteeg moom matalu ko parce que dana ma Tëngéej la jëm nga fay ko paas ma fay ko paas Tëngéej ñu ñëw ba Kër Massar mu ne fi oto bi fii laa yem ci ko car rapide yi ak Ndiaga Ndiaye duñ la wax def na ma ko après mu obligé jël kii taxi bokkante yi 1250 fay waaw mu andi ma paddu waaw kooku noonu gàddu na sa àq àq dafa sew wala baal nga ko non jégal naa ko baal naa ko donc bu doon di jëlu moom du ko baal chaque jour dina ko jooy ne ko chaque jour dina ko jooy léegi nag yow oustaz c'est vrai oustaz nga ak lépp mais en tant que sénégalais lan nga mën a tënk ci li nga xamante ne moom mooy moyen de transport yi waaw moyen de transport yi moom li ma si mën a tënk mooy maanaam transport bi doyul ko mënee yokk mu baax surtout état bi mu jéem a yokk oto yi transport yi waaye dimbali chauffeur yi jàppale leen waaw bu ko defee ñoom chauffeur yi ñuy am lu baax di am salaire bu baax tamit waaw parce que di xëy si di yendu si tali bi ba pare li ngay yor manu la matal sa njaboot day metti daal loolu problème bu rëy la chauffeur yi na leen di dimbali daal waaw seen fay gi nay baax bu ko defee seen xel di dal daal bu ko defee liggéey bi tamit mën a ànd ak dal ak xol bu neex ànd ak xol bu neex parce que des fois nga gis koo xam ne ci dawal bi muy dawal ak ni muy liggéeyal daanaka ko bàyyi moo koy gënal ñàkk pexe rek moo ko fa téye ndax liñ koy fay daanaka yóbbu ko fenn te ka koy fay la mu siy gañe kenn xamul lu mu toll si xaalis bu kon tamit di si bàyyi xel ñi ngay liggéeyal ñu seen xol di sedd si yow dafa baax da waaw léegi transport bi moom Sénégal moom dafa sooxe bu baax a baax waaw oto yi doyul te am na oto yoo xam ne daanaka ñu ngi daw Sénégal te ñooñu mag ñun ñuy toog mbaadu oto yoo xam ne 50 ans jamono Senghor ba léegi ñu ngi daw faraay lañ war a dem waaw oto yoo xam ne dañu war a gaare waaw am na oto yoo xam wax dëgg yàlla dañu war a gaare ndax sonn nañu daal sonn nañu des fois nga dugg si oto nag surtout car rapide yow yaa ngi dugg mais pas ak xel mu dal parce que yaa ngi état car rapide bi boo xoolee rek da nga naan bii est-ce que sax mën na yegg fu ma jëm moom kañ yéeg naa benn kalandoo dugg a toog porte bi ubbeeku ma laaj chauffeur mu ne porte bi dafa yàqu loolu dansel léegi noo def porte bi yaa ko téye ba nga ko mu jéetee ba àgg fa ma jëm ëpp na loolu kaala na ko dugg si non mais loolu erreur borom kalandoo nga téye oto yow mi passager bi ba nga wàccee da ngaa fay paas dama fay bañ a fay déedéet waroo fay paas mais erreur bi borom oto waaw léegi imagine borom oto bi ñaata voyage la def par jour yow ngay téye ñaata client la ñaata jël ñoo téye xaalis pourtant pour defar mën na ko defar bu wàccee dafa dem gaara say pare ko voilà mu réparé ko parce que yow ñaata voyage nga def par jour boo ko encaissé mais pour defar sa buntu defal ko non Sénégal moom transport bi moom oto yi des fois nga gis oto yoo xam ne moom état de oto bi rek boo ko xoolee yow da ngay tiit waaw état de oto bi boo ko xoolee yow da ngay tiit moo oto yi daw ba yàgg panne du daw panne yu bëri li koy waral mooy sonn gi oto bi sonn parce que oto tamit da nga ko war a toppatoo di ko noppal tamit waaw dafa war di noppal di xool état oto bi di ko yóbbu garage ñu koy nettoyer mais oto boo xam ne non nettoyer ci biir suñu moyen de transport yi moom bokkul ci suñu langage day salte déedéet boobu moom bokku ci xëy na dinañ sotti ndox ci biti ci kaw biir bi mais ci biir pour ñu nettoyer la ko comme ni mu war fay ñëw fekk fa doon waaw mais passager yi tamit maanaam ci lu mu tudd sax ñi fay dugg ña fay dugg dañu bàyyi li parfois da ngay gis nit jënd gerte caaf di ko ci sànni fa gerte mu xotti gerte sànni ko foofu lu ne musuwaar boo yend rek nga sànni ko ci oto bi parce que voilà oto la yaa ngi si biir oto bi donc loo def rek nga sànni ko ci oto bi parce que ñi fay nag dañ koy bale waaw mais loolu mooy problème bi am na si wàll parce que maanaam set oto bi ni mu itteelee chauffeur bi ak impératif bi yow mi client bi duggati bi dugg set gi dafa la itteel maanaam war a dugg sa oto bi bàyyi fa mbalit wala bàyyi fa salte dem bu ñëpp defee noonu oto bi salte parfois da ngay gis client jënd ndox bu set ci biir naan sànni mbuus ci suuf oto ci oto bi waaw loolu tamit client bi am na si wàll wala banaan mu yey banaan sànni ko banaana moom sànni xoolite waaw banaana moom ku ko lekk te mënoo koo dugal sa biir saak wutal suuf nga sànni ko fa bu dee boo dangay sànni parce que maanaam wala dama yor rek
xam nga ku dul téye mbalitam moom yaakaaroo mu sànni la si mbalit parce que pot de banane day tarxis day damm waaw ku ko dëgg moom da ngay daal wala ñu xool si côté bi ci suuf ci ñu teg ko noonu yow nag ni nga koy waxee nii nga maîtriser ko daa mel ni yooyu ngay def non dama ko gis moom da koo maîtriser dama koy gis ñu koy def mais benn solution mën naa maanaam garage garage bu ne am ay pôle la mbalit voilà amul client bu fa ñëw boo lekkee pare nga dugal ko si pôle la mbalit mais da nga ñëw si garage doo yor mbalit doo am foo ko def amul mbalit amul toilette waaw yooyu yëpp ci ñoom si war a waxtaan organiser ñu utal leen fépp fu mbooloo di daje dafa war am ay toilette dafa war am ay pôle la mbalit maa ngi gis xaw ma UCG la xaw ma ñooñu ñu ngi siy liggéey daal gis naa ñuy def ay kii yooyu noonu waaw ñii toppatoo mbalit yi daal oto yi kay moom oto tata yi moom ak yooyu moom non du yooyu ci client yi ñoo koy tilimal mais yow sa client bu tilimalee yow sa oto bul ko tilimal xam nga yow yaa koy nettoyé nga nettoyé client bi moo koy dimbali mooy mu bañ a tilimal oto en tant que client amal xel yi may def nii du yoon dimbali ko waaw nga dimbale ko teg balaa moom mu ñëw di bali di foofu di balee kenn yow bi nga dugg amal xel yoo xam ne lii c'est pas pour c'est pas faire ça tey boo gisee tey boo demee Europe suñu différence ak ñoom foofu seen arrêt biis yi par heure la bu heure bi jotee bis bi du tardé te bu heure bi jotee du xaar day dem bu feesoo sax day dem waaw mais Sénégal amul problème tey boo demoon si arrêt tant que feesul dem waxuma fees de mais yow mi mën nga fa ñëw 8 heures am ñu la fa fekk 9 heures mais bu ñëwee yow mi ñëw 8 heures gars yi dafa la lay bàyyi daw dugg ele ñu ne naan diw fii laa ko fekk ñaa ko bàyyi mu dem day njëkkante ak yow dem parce que amul rang savoir vivre amul organisation dafa war am nizam mooy organisation maanaam ñëw nga si arrêt bi am na ñoo fa fekk laajteel kan moo mujj ñu ne diw moo mujj nga ne kon maa topp si yow bu bis bi ñëwee mu nekk rang kii jiitu dugg ki si topp ba yow mi mujj nga dugg loolu foog naa si terminus yi lay am terminus yi kese laay gis ñuy def ay rang mais sinon moom bu dee yeneen arrêt yi njëkkante la boo mënul njëkkante boo mënul buuxantew boo ñemewul xuloo tamit du dugg waaw bu dul loolu doo dem moo tax loolu lépp organisation la laaj d'accord léegi nag oustaz ñu bàyyi la nga baaxee ñu ay ñaan yoo xamante ne tey jii booy génn sa kër wala jël ay ndaamaar ak yooyu nga mën koo wax pour mu aar la waaw ñaan yi nga xam ne moom la ñuy wax booy jël oto wala booy jël waruwaay bëri na lislaam li mu si jàngale bëri na mais jullit bi léppam ñaan la léppam ñaan la booy génn sa kër booy dugg sa kër booy tëdd booy yeewoo booy lekk ak booy naan sa lépp dafa war a am ñaan ñaan yi ñu siy baaxee mooy booy génn sa kër da nga naan bismillahi tawakkaltu ala allah wala hawla wala quwwata illa billah moom ngay ñaan booy génn sa kër booy dugg ci waruwaay muy oto wala lu xeetu waruwaay yëpp daal moom it da ngay ñaan da ngay tudd yàlla wax bismillah subhaanallazi saxara lana haza wa ma lahu muqrinin wa inna ilallahi la munqalibun nga ñaan ko dugg wala nga wax a'uuzu bi kalimatillahi taammaati min sharri ma xalaqa wala bismillahi allazi la yadurru ma ismi shay'un fi ardi wala fi samaai wa huwa samiun alim wax ko ñetti yoon door a dugg ci waruwaay est-ce que mën nga ko bamtuwaat ndànk maanaam surtout pour jël ci non bind daal waaw parce que gars yi dañ koo xaar ñaan waaw dañ koo def émission be gars yi na ma saa boo amatee oustaz nag nañu baaxee loo xamante ne tey jii daal waaw dinañ ci mën a kii waaw kii dugg oto ñaan gi ñu koy baaxee mooy ñaan gi nañu déglu bu dee mu ngi enregistré mu enregistré bu dee day bind mu bind waaw da nga naan bismillahi subhaanallazi saxara lana haza wa ma lahu muqrinin wa inna ila rabbina la munqalibun boobu dafa gudd ma jox ko bi gën a gàtt muy falax ak naasi falaxi ak naasi moo gën a gàtt d'accord boobu tamit mën nga ko def jàngal qul a'uuzu bi rabbil falax qul a'uuzu bi rabbin naas nga dugg d'accord loolu tamit ci la kuy dugg war waay mu jàng ko yàlla dina koy muccal falaxe ak naasi amul lu mu mënul def d'accord waaw moom kaaraange la protection la dana la muccal si lu bëree bëri booy dugg ci war waay nga jàng falax jàng naasi moo gën a gàtt bii dafa gudd booy tukki ñaan gi baax na si tukki yonente bee ko joxe allahumma inni as'aluka fi safarina haza birra wa taqwa wa min al amali ma tarda allahumma hawwin alayna safarana haza wa watwit anna bu'dahu allahumma anta sahibu fi safari wa xalifatun fi ahli wa mali nga ñaan ko booy tukki baax na neen boo ko ñaanee
yàlla dina defal tukki ak jàmm te booy ñëw di nga àndaale xéewal. surtout que dañoo war a tukki dem Ila Qatar. boobu day baax foog ñu dem Ila Qatar. ci kaw loolu nag xam naa moom la ñuy ndar keppe émission bi mais puisque dañoo nekk toujours rek ci J- maanaam fii léegi dimanche dañuy def cérémonie d'ouverture bi Sénégal di rentrer en jeu lundi incha allah oustaz looy wax si Sadio Mané. da ngay seetaan football. waaw damay seetaan football. oustaz si dañuy seetaan football. Sadio Mané kay dama koy ñaanal kay. yàlla gën nee nañ premier match bi di ko joué est-ce que gëm nga ni tey jii mën nañu gagné match bi sans Sadio Mané. waaw mën nañu ko gagné sans Sadio Mané. gëm naa ne mën nañu gagné sans Sadio Mané waaye Sadio Mané moom xorom la si cin rek. xorom la si cin bi. waaw xorom la si cin baax na loolu la. kon suñ cin bi dina lawet de ndax premier match bi moom dégg naa ñu ne du ko joué. Sadio moom nañu ko ñaanal moom. waaw mu dellu si waat ndax xorom la si. waaw xorom la si da ciy saf-safal di jëlu dégg nga boobu. dégg naa ko. waaye tamit toujours bu dee dañuy rester si li nga xamante ne mooy mouvance sportive parce que tamit nag dëgg la suñu gaynde yi dem nañu Qatar pour jongante li nga xamante ne mooy coupe du monde waaye comme ni ma ko waxee woon am nañ ay gaynde yu jigéen yu fi nekk aussi di jouer coupe d'Afrique bu handball ñu dóor waa Égypte di jëlu ci la wax Égypte lañ dóoraat de Égypte lañ dóoraat war a dem war qualifié amaat nañu dem ci kaw Égypte ci kaw Égypte man li ma wax mooy égyptiens yi est-ce que dañu organiser benn maanaam benn concours boo xam ne bu bokkul ak football. ñu ñëw après voilà. ñu may leen handball lañ leen ñu may leen door nañ leen football door leen handball waaw. récital Coran ñu door leen ndax Sénégal moo jël paie. te bokkoon nañ ci compétition ba. waaw. récital Coran bi tamit. waaw Égypte kay non Égypte moom dafa mel ni temps yi. Sénégal da leen teg loxo. da leen teg loxo yàlla continuer si kaw teg loxo boobu noonu. ak ñu continuer di teg loxo aussi yeneen équipe yi ba nga xamante ne lii Sénégalais yëpp bëgg maanaam ñu jël coupe du monde bi indi ko fii ci jàmm Sénégal ñu am ko ci kaw loolu nag la ñuy tëjee émission bi di jëlu. ma bàyyi la nga tàggoo. waaye ci balaa may tàggoo. Sénégalais xam nga Sénégalais moom. Sénégalais je vous dis Sénégalais lu ne rek ñu ree ko. luñ def. Elimane Ndiaye mooy suñu attaquant bi. moo non page fansam waaw. bon moom il a avoué que c'est pas lui qui a fait ça donc dañ ko bind rek. dafa jël. comme yow ni nga ma faawee nii nga bind dara ci sa page. d'accord ñu bind fa. dafa doon waxtaan ak jabaram ne ko tu me manques beaucoup. c'est normal waaw les Sénégalais ne ko. non warul def loolu Aliou Cissé dafa war a jël nangu téléphone am ñu coupe du monde lañ instant ni coupe la ñu focaliser dañu ko war a coupe. après voilà moom mu nekk fii di message ak jabaram ci moom manque alors que c'est pas normal Aliou Cissé dafa war a nangu téléphone am. mais Demba dafa avoué que ni. page fans bi du moom moo ko bind moom benn page ndong la yor mooy page Instagram page Facebook sax amu ko page Instagram ndong la yor. donc loolu c'est pas lui qui a fait ça donc dañ ko. mais nañ laaj oustaz ndax amul droit moom. ne jabaram danga nu mu tudd dama laa nam. waaw loolu kay am na si droit. waaw Sénégalais tamit mooy Sénégalais loolu du problème dañu kii rek. loolu taxul kenn du def performance ci terrain. loolu dañu war a comprendre aussi que Elimane Ndiaye Sénégal français la dañu war a comprendre aussi moom jikko tubaab la yor donc mënul toog à une semaine wala deux mois. mais man mënuma comprendre mënu ko concevoir comme nit ku ñuul parce que moom jikko tubaab la. di que tubaab moo war a nam jabaram nit ku ñuul warul nam jabaram. non c'est vrai nit ku ñuul mën na nam jabaram. même sentiment xanaa bokkuñu xol. je comprends maanaam lu ñuy fonctionner ak suñuy jabar. c'est diamétralement opposé ak tubaab li ñuy seen jabar. kon tubaab bi mënul toog une semaine un mois. sans déggante ak moom. yéen mën ngeen ko yéen nitu ñuul yi. mais am na ñu koy def. am na ñu koy def. c'est pas oustaz wax si nag si l'islam santu leen loolu. loolu débat la oustaz dina fi ñëwaat ñu débat loolu. ndax am na ñu koy def l'islam santu leen loolu. oustaz ma bàyyi la nga tàggoo. waaw alhamdulilah dañuy sant yàlla bu baax. di am mbégte ci ñëw ci émission bi. di la ñaanal yow soxna Fatou. yàlla ubbi say xéewal. amiin may lay milliards yu bëri. amiin di jëlu ak waa kër gi yëpp. amiin télé bi yàlla gën ko yëkkati mu gën a am doole. waaw yàlla seen mbébét yi ngeen am yëpp yàlla mottali ko. di ñaanal sama yaay bu baax. soxna Njéeme. ak suñu waa kër gi yëpp. di ñaanal sama soxna Mantulaay. yow namm nga ko. waaw moom namm naa ko. waaw kay. ndax de moom maafe bu am solo la togg. macha allah dara ak jàmm. waaw ñu koy ñaanal bu baax a baax. di ñaan yàlla dooli fi xéewal dooli fi sutura. amiin asalaamaaleykum wa rahmatullah. jërëjëf ñu nekkoon ak oustaz Elimane Sarr doon waxtaanee li nga xamante ne mooy transport en commun yi mooy dem beeg dikk bi jafe-jafe yi je pense que àq yu bëri nañ ci Elimane suñu oustaz bi am na ay leeral yu mu ci indi waaye comme niñ ko waxee rek muy ñun muy chauffeur yi kenn mënul dem bàyyi sa morom
donc nañu muñalante nañu làmboo ak ay jikko yu rafet su ko defee dem beeg dikk bi yomb ñuy ñaan aussi li nga xamante ne moom mooy état bi ci wàllam mu def li nga xamante ne aussi day yombal dem beeg dikk bi ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo koy utiliser mais ñi nga xamante ne aussi ñoo ciy liggéey ci kaw loolu nag ma leen di jaajëfal bu baax a baax ci ànd bi ngeen na ànd ak ñun ci seen émission sunu kaay fii ci sunu Label TV di leen di jox dig daje suba incha allah ak beneen oustaz ci beneen thème donc comme ni ma tàmm di ko defee boo feet njoko njal doo bàyyi sama njoko njal ya njoko njal